Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy chaise anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. maa ngi jàmm. maa ngi sant ba alhamdulilah. mais sëñ Mor ñoo la fekk. kay Franc. waaw lu ko waral. waaw Franc suñu doom la suñu xarit la suñu sopp la suñu lépp la. ndeysaan. ñoo nag moom jëm si après presse ba waaj ñëw amu yaakaar yàlla may ndam yàlla may ndam alhamdulilah. dëgg la mais tey jii ñu gis ki nga xamante ne mooy Talfa ak Youssou Ndour boobu combat ndax bettoon na la jël. champion la Talfa champion la xëy na tey noonu la waroon demee Youssou Ndour am na défaite garaaw Talfa am na défaite ñu koy fi si soxla te beneen combat yàlla may ko ndam. mais combat bi jàppoon nga ni ñoom ñaar bu ñu jàppandee ci bëre lay jeexee. waaw xamoon naa si bëre lay jeexee parce que nag Youssou Ndour ndaanaan la Talfa ndaanaan la bu ñu jàppantee rek mu jeex waaw mais sant nañ bu baax am nañ contentement bas course bi xëy na waaw day def rek defet war ko mën a def dara. non non mën loo xamante mosoo am defet. non non war ko def dara xëy na day def rek ñëwaat. ndeysaan am na solo moo ngi noonu feeñ na si làmb ndeysaan Franc ngi noonu ak sëñ Mor Franc ngi noonu ak sëñ Mor ndeysaan macha allah ba tey xës ñëwal wi xës ñëwal ay xës bis bu rëy mu nekk comment gas na am sant naa ñoo taxaw ko jàppale ko ñu ne ko yàlla may ko ndam. ñu gis ni daa mi sax yàggul mu daan ko Franc xëy la moom mën moo ëpp doole waxoon naa ko bu yàgg Franc moom mën moo ëpp doole xëy la day ñëw def fula def fayda yàlla may ko ndam ñibbi di ñaan yàlla combat Sa Thiès Eumeu Sène ku daan mu bëre ak moom rek. combat Sa Thiès Eumeu Sène ku daan que le meilleur gagne. non bu ma gën a meilleur gagne ku daan. donc waaw bàyyi ma nëtër si quoi xam nga rek affaire la quoi moo tax bëgg maa wax si combat boobu quoi. waaw. kon ñaanal Sa Thiès wala Eumeu Sène. am na ko ma si ñaanal am na ko ma si liggéeyal de. waaw am na ko ma si liggéeyal de. Sa Thiès la. am na ko am d'accord na si biir maa ngi koy ñaan yàlla am naa si yaakaar incha allah yàgg na. Talfa moo Youssou Ndour mystique feeñu ko mystique. non. mystique feeñu si mystique feeñu fa lamb la rek lamb moo feeñ doole. dañoo gis préparation mystique bi daa yàgg lu waral loolu. waaw parce que ñoom ñaar ñëpp li nga am na ko def si mystique def ko si garaaj loolu la rek Talfa daa yaakaar garaaj moom mu yaakaar garaaj mais yàlla mooy yor ndam jox na Youssou Ndour ndam. ndeysaan mais ki nga xamante ne mooy Franc fu mu jëm. Eumeu Sène ak kii Sa Thiès ku daan day taxaw. Eumeu Sène Sa Thiès ku daan day taxaw. day taxaw samp nënd. Franc yegg na foofu. bu baax néew na roi des arènes Modou Lo daf ko téye ba mu neexul mu jox ko Franc. ndeysaan loolu amul sikk. mais Eumeu Sène Sa Thiès boobu laa am nan nga ko gisee. ki may ñaan daal yàlla ko yàlla may ndam ki may ñaanal yàlla ko yàlla may ndam. kan ngay ñaanal. bàyyi ma nëbu ko. kon la. ndeysaan Ndiaga Sarr ñoom ñaari mbër yi seen préparation mystique dafa yàgg. maa du leen dagg ñoom ñaar. combat bee doonu noonu. maa duñ dagg ñaari mbër yi. jaral na leen ko ndam jaral na leen ko. mais lamb est-ce que mystique moo koy jeexal. du ko jeexal waaye daf cee bokk. ndeysaan Khalil tey mbër bu ñëwoon
takkul sanguwul soo ko gisee sa xel du dal ci moom. li ko waral moom dañoo tàmm préparation mystique ci làmb te loolu wàllu culture la wàllu aada la wàllu cosaan la te day dalal xelu mbër mais entraînement bu wow koŋŋ moo jeexal làmb. sànq dama la doon laaj lu am solo Ndiakhate Sarr. ndeysaan mooy lan. ma ne la Ndiakhate Sarr ban Talfa moo war a jaar ci gàddu Youssou Ndour door ko croisé gauche croisé droite agressé ko ban Talfa la. waaw mooy Talfa bi nga xamante ni dafa bëre woon ak kii di soq bu ndaw stratégie bopp mu bëree woon baax na trop tey bu ko ndee dëggal boppam mun na am lu rafet njortam si diggante ak adversaire am waaye na fàtte ni képp ku mës a bëreel dafa am différence ak Youssou Ndour ndax Youssou ndaanaan la day bëree te day xeex ndax papaam boxeur la te da koo donn ci xeex bi. ndeysaan sooy bëree moom faaw nga jox ko cër xañ ko lim mënee yow li nga mënee nga appliqué ko ci kawam. avantage Youssou Ndour tey ci làmb ji lan la. avantage am mooy cons làmb ji jéem a fexe Talfa bañ ko féet suuf mu fàtte ay poqataanam ndax Talfa fu boppam dugg yaramam daf fay dem ndax day bëree demi flexion li tax nga koy xañ ma da nga tug say tànk cadré ko. Youssou mën na xeex Talfa jàmbaar la day fayu nga déplacé wu ak moom jéem ko dóoranteeg moom Talfa dafay songu si bu dawee di jël si bu baaxul nga door ko épercule def retraite daal di génn. mais Lamine Golo am na lu mu koy jox Lamine Golo am na lu muy jox ki nga xamante ne mooy Youssou Ndour. waaw mun nga loolu Lirou Diane moo ko jox ndax mu jottali ko ki nga xamante ne mooy Youssou Ndour ndeysaan. lamb ji tey waa Guédiawaye dañ koo jël au sérieux lamb ji daf leen jaral. ci lamb la bokk. ndeysaan. ci lamb la bokk. ci lamb la bokk. ndeysaan. Ndiaga gi noonu. borom Jàmmaarloo TV ndeysaan. borom Kër Massar. borom Tëngéej. ndeysaan. Talfa ak Youssou Ndour moo ngi noonu kenn toogatul supporteru Youssou Ndour yi toogatuñu Talfa yi tamit toogatuñu ndeysaan macha allah jàmbaar production stade bi tarkal la taaru na ñi ñëw nañ loolu lañ doon xaar ndeysaan arbitre baa ngi noonu di wax ak ñaari mbëri sifflé na ndeysaan arbitre bi sifflé na si diggante Talfa ak Youssou Ndour Youssou Ndour moo ñu wan ginnaaw Ndiakhate Sarr waaye lan moo daw na jël ko Talfa waaye Youssou Ndour rasu na wax naa la loolu faaw Youssou moytu ko simili yi njëkk yi Talfa moom combat bi. laa ilaaha illallaah Youssou Ndour da ko bëggoon kal da ko bëggoon paat jàmm la. Youssou Ndour Talfa jàppante nañ Ndiakhate Sarr. del leen jàppante ne. laa ilaaha illallaah jël ba rëy na Youssou Ndour dal na Talfa allahu akbar ndeysaan jël ba rëy na Youssou Ndour dal na Talfa laa ilaaha illallaah waaw waaw Youssou Ndour am na ndam lu rëy. wax naa la Khalil.